Biris sonal nga noo lakkal nga nun waa Sénégal surtout nun waa Lambaye gisatunu oral gisatunu kalando mënatuloo dem Lambaye sunu jeeg di war a togg si dogu kenn ñi bi te départ nag kenn du dem kenn du ñëw corona rey ngenu yàqaati nga noo ay fu du jëm ak corona away corona demal nun waa Lambaye sonn nan corona ay corona mburu dem war ko jëmale ci askan bi yëpp nag dañu war a jox ndimbali lu toll ci million ci ay jaboot million ci ay jaboot nag nekk na lu takku boo koy xool mooy genn wàllu Sénégal daal ci doomu aadama danañu jot ci ndimbal loolu ndimbali nag gis nañ ko li tàmbali bi la te lu bare moo nar a ñëw lii dañu tàmbali tey waaye ay ñaari millions ci saaku ceeb bu ma ko mënee xayma mooy 2 millions de tonnes yi nga xam ne du moins 2 millions de sacs yi nga xam ne dinañ ko jox njaboot bi jox leen itam suukar jox leen diwlin jox leen itam saabu ak ay macaroni wala loolu yëpp dafa bokk ci li ñu war a dimbale njaboot bi ñu tàmbale ko ministre de la solidarité moo yor liggéey bi ànd ci ak commissariat à la sécurité alimentaire délégation à la solidarité waaye nag mu sukkandiku ci nguur gi maanaam gouverneurs yi préfet yi sous-préfet yi waaye aussi sukkandiku ci maire yi nga xam ne gox bu ne commune ba bu ñu fa yegsee maire bi tam dana bokk suñuy ànd ak waa armée ànd ak gendarmerie ànd ak police lii ngeen di gis séddale bu mel ni mosul am ndax mosuñu gis armée bi ci boppam lii ay camion armée ak camion gendarmerie dañu indi ñoom it seen matériel boole ko si li ñuy jël ci tox ngir mbir mi gaaw waaye gendarmerie mooy escorte camion yi ngeen gis yëpp bu ñu déparé ñoom ñooy calculer ñaata sac lañ fi jëlee ak dëkk ba ñu jëm bu dee Ziguinchor wala Sédhiou wala Tamba ñaata lañ fay décharger ak magasin yi ñu koy décharger ñoom ñoo koy denc ci jamono ji ak armée bu ñu séddale itam ak police ñoom ñooy teewee ngir benn désordre bañ a am ak benn jafe-jafe te it dinañ ko yóbbu ba fu mu gën a mën a sore ngir ñu bañ a moytu lépp lu nuru xëccoo wala xiiroo mooy wax suñu mbokk yëpp nag nañu xam ne mbir mi dafay doog a tàmbali waaye dana yegsi si ñëpp kon nañu xam ne programme la te it dafa yaatu moo tax dana jël tuuti temps le temps que ñu yóbbu dund bi yëpp ba ci biir réew mi fépp ci biir Sénégal li ma ci yokk nag mooy ginnaaw bu ma santé gouvernement bi ci taxawaay yooyu sant armée bi gendarmerie ak police sant maire yi itam ak seen taxawaay ak président conseil départemental maa ngi santaat suñu mbokku santé ñi nga xam ne ñoo yor xeex bi jamono ji ñu ne di wax réew mi itam ne bu ñu naagu ndax naam ñu am na ñuy wér di génn waaye gis ngeen ne way président yi Afrika yee dimbale leen ñoo génne leen alal ji ngeen yore yéen soxla nañ leen génne leen ko dimbale leen ñoo corona bi dafay raye génne leen ko ngeen yoo tesul moo tax ngeen foog ne ñu ko am bariwul ñi ko am de bari na de na leen tesul mu Afrika yee dimbale leen ñoo sonn nañ ñoo soxla nañ leen génne leen milliards yee bu ngeen ko deful nit ñi dañuy génne uti lu ñu am uti lu ñu dundale seen njaboot yee duñu toog de bu ngeen ñuy door sax dañuy rey sax dañuy génne ngeen di woon àddina si rek ni ngeen ñu yaabe naw looxu leen ñu defu leen ñu ñuy nit moo tax ngeen di ñu door ni kuy door ay rabe dimbale leen ñoo doore du ko fa jox leen ñu alal jee ñu mën a toogee saa ko ceeb day baax na waaye loolu doyul de bu ngeen yokkul ci alal ji ngeen yore bu leen ko wàññi génne leen ko ñoo tax ñu jox leen ko te soxla nañ ko
feebar bi dey dafay raye te dafa metti yàlla bay sa toole dimbale leen ñoo génne leen xaalis be dimbale leen ñoo corona ñëw na te du caaxaan te xàmmewul kenn boo duxee président yi xàmmewul la bu ngeen ñu dimbalu du ngeen muccee feebar bi dof la xàmmewul ci kenn moom de ñépp lay dal Afrika dimbale leen ñoo sonni na ñoo président yi Afrika ye yërëm leen ñoo yàgg ngeen ñoo sonnal di ñu tappale waaye du tey de yërëm leen ñu génne leen ko sonn ne ñoo bu ngeen ci yokkul bu leen ko wàññee génne leen ko jox leen ñu alal je ñu mën a tooge feebar bi bu ngeen toogee ba mu ëpp ci réew mi ngeen soog a jóg dootu leen ci man dara de dimbale leen ñoo génne leen alal ji nit ñi toogee way sutural leen ñoo yërëm leen ñu jéggal leen ñoo génne leen ko ku wax ngeen rey ko ku wax ngeen limine ku wax ngeen tëj ko yàlla buur bi borom limine moo ngi seetaan génne alal ji jox leen ñu ko soxla nañ leen bu ngeen ñu jàmboo bu ngeen ñu soxla danañ leen jàmboo président yi Afrika yee lii lum doo daw leen yaram génne leen ko seen yaram war na daw président yi Afrika yee génne leen alal je jox leen ñu ko corona ñëw na ñu mën a nëbboo bu ñu toogul dafay law de te du ngeen muccee président yi Afrika yee génne leen ko bu ñu toogul dafay law de te du ngeen muccee président yi Afrika yee génne leen ko yërëm leen ñu dimbale leen ñoo jox leen ñu alal je génne leen ko soxla nañ leen yàlla ngi seetaan yàgg ngeen ñoo seetaan waaye tey soxla nañ leen amu leen hôpital yu baaxee du ngeen ñu mën a faj tubaab yi yore hôpital yee sax mënuñoo faj nit ñi bu feebar bi ëppee loxo Afrique du ngeen ko mën a faj gaaw leen jox ñu alal jee ndax ñu toogee ndax feebar bi mën a wàññi yërëm leen ñoo ku wax ngeen tëj ku wax ngeen rey ko ku wax ngeen limine yàlla buur bi borom limine moo ngi seetaan yërëm leen ñu dimbale leen ñoo way soxla nañ leen président yi Afrika yee dimbale leen ñoo hello YouTube asalaamaaleykum dama ñëw pour def vidéo bu gàtt bi tey wax ne président Macky Sall gis nañ li ngay def tàmbali nga di jënd ay maalo di jéem a dimbali askan wi jërëjëf gàcce ngalaama yokkal sa loxo nag loo def rek fi ne askan wi xeeb mboolem loo def askan wi xeeb saako ceeb yu baax na waaye yokkal saako ceeb bi neen du mën a teg nit ci këram saako ceeb yi boo ko joxee teg si halal saako ceeb bi neen du mën a teg nit ci këram président Macky Sall Sénégal ak Gambie xem yow ak Adama Barrow laa waxal si tey seen hôpital yi baaxut nit ñi buñ fa xoppee buñ demee hôpital duñ xam garab yi soxla duñ xam docteur yi soxla duñ xam machine yi soxla bitim réew gi ma dëkk nii Angleterre gii xamuñ garab yi nit ñi soxla xamuñ hôpital yi nit ñi soxla ndax hôpital yi mënta def nit ñi xam feebar bi yëpp man sax 2 semaines yàlla fi ne mat na ko xëpp na ko ba ma tàmbalee di foog ne feebar bi laa xam tuuti ma dee mënuma nokki ba tey suma nokki gi ñëwagul ko rek te bu waatee ëpp na 2 semaines xoo naa numéro ba sonn gaay xëyuñ ñu ne suma dee ba bugg a xëm ma soog a kool 999 ambulance bi jël si ma suma ambulance bi yóbbu woon ngelaw yi ñuy nokkee noonu la may defal rek génn xanaa ay parastamol feebar bi xamul garab sakantuma yéen Afrique yi nga xam ne xamuñ docteur kon léegi ni ngeen di def mooy ngeen jox nit ñi xalal ju mat sëkk bu ngeen ci yokkut bu leen ko wàññi nit ñi mën a toog ci kër yi bu nit ñi toogee ci kër yi feebar bi dana wàññeeku
waaye bu ngeen jëlee xalal ji di ci jéem a joxe genn wàll gële den ci genn wàll gële di jox nit ñi ñetti pepp ah nit ñi fa ñuy génn di wuti luñ dundalee seen njaboot yi te su boobaa nit ñi fa ñuy dee. xoolal vidéo boobu noonu nga xam ne jigéen ñaa ngi ca marché ba di jaay di sonn ñu ne leen tëj leen marché bi ñibbi xamuñ luñ fayee marchandise ma ñuy jël marchandise ma jaragut ñu ne leen tëj leen nit ñi xamuñ luñ lekk balaa caag nga dimbale leen boo leen joxee lu mat sëkk jox leen xaalis jox leen maalo jox leen diwlin li ngay wax noonu yëpp jox leen yu sew dangay gis ne buñ gaawee tëjit duñ sonn bu baax parce que xam nañ yeneen yi ci kër ga. danga gis ne ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi war a xëy liggéey te tëj nañ seen place liggéeykaay wala ñu ngi war a xëy taxaw si mbedd mi jaay mbuus ak def yëf jaruñ ñu dem di xam nañ fuñ jàpp. waaye bu ngeen jëlee xaalis bi di ci jéem a wut lu ngeen di xam comme ni ngeen ñuy def xat yëpp xam naa ne miin ngeen loolu yéen góori Afrique yëpp miin ngeen di dund si ñun waaye du tey bii xaalis si xàq la xaalis yi ngeen di lekk mu di leen jig bii du si bokk bii xaalis si xàq la ndax xaalis boo xam ne la feebar lay faj bakkan lay faj soo génnee leen ko jox leen ñu ko ngir yàlla yonent ba te ngeen xam ne su dee julli gi ngeen di xooy seen bopp moom ngeen doon àllaaxira xam na te bàmmeel lëndëm bàmmeel xamul ay milliards rek kon génnee leen xaalis bi ngeen jox ko nit ñi luy seen wërsëg da ngeen ko xam yéen ku ci doylu wut dootu masa doylu waaye su ngeen jëlee xaalis si xàq bi xame ko ñu soxla leen tey ngeen ne Yarang Adama Barrow yow yaa ngi ne Yarang ni jiwu xorom génnal Adama Barrow ba feebar bi xew tey dooy génn wax ak nit ñi dooy génn dugg si nit ñi man Macky Sall rek laa gis muy génn sax di wax ak nit ñi ka jéem a def ay réunion ak a jéem a dugg si nit ñi yenn yow moom ni jiwu xorom nga def ba ngay def sa wax yi ngay wax ni it ngay toog sa State House ba ñu vidéo la foofa nga ne noñ doo génn dugg ci nit ñi di daw public bi ni dee yow Barrow yow moom su watee jotee ku la wateel nga xam ne ko Gambie yëpp moo ci gën a ñàkk fayda parce que yow ba nga toogee te hôpital yi nit ñaa ngi dee nga ne mukk doo defar hôpital yi Gambie gu ndaw googu seeti woo hôpital yi waxuma laa di ko defar feebar bii ñëw àddina si yëpp jóg di dimbale seen nit ñi nga toog defoo lenn lu du toog ñu di la vidéo nga naan waaw nangam ak ki nangam di wax waxi ñàkk fayda waxi kaya naan danga dimbale nit ñi kañ ngay dimbale nit ñi bu feebar bi yëppee la ko ba nit ñi di dee souvent fekk nit ñi xam nañ ko feebar bi saa wuñ la nee benn xam na ko wala ñaar xamal ne téeméer ñoo xam ne yéen yëgu leen ko fii sax wax nañ ko léegi Gambie gu ndaw googu boo toogee ba gis ay nit ñiy dee comme ni nga koy gisee si télé bi si yeneen réew yi nga soog a jóg fekk réew ma yëpp mat na soobaa yow doo mucc sa mbokk yi duñ mucc loolu bugg ak giridi jaru ko jóg leen génnee millions yi ngeen xamee dimbale nit ñi ngir yàlla nguuri Afrika yàgg ngeen ñoo seetaan yàgg ngeen ñoo let down yéen a tax ñun ñu ci bëri juddu nekk ay sàcc nekk ay caga nekk ay jikko yu bon ñu di ko def ngir li ngeen ñuy seetaan du ngeen ñu mës a dimbale du ngeen ñu mës a defal place bu ñu liggéey factory buy defar ay géej ak ko ba lakk sax du ngeen ko defar ku liggéeyu ci seen police yu suuli yooyu mbala mu ne ci seen immigration yu suuli yooyu wala seen soldaar yu suuli yooyu nga xam ne ñaar dërëm ngeen leen di fay rek du xam liggéey xamu leen benn factory xamu leen benn opportunité bu nit ñay liggéey su ngeen tabaxoon ak factory sax sëpp ko ku xëy bale ko dajale mbalit ma tuur ko sax ngeen fay ko bu tuut moo gën ni ngeen ñuy def sëpp ñu rek suñ doom yépp a ngi soppali ko ay tuxkati taay ak jaaykati taay ak ñi ay cagaak ñii lu kenn xamul fine sëpp nañ leen yàlla yonent ba waaye feebar bii ñëw ngeen bugg ñoo defaat nii jël xaalis bii di ko lekk du leen jig xaalis bi xàq la xaalis yi deret la ndax xaalis yi feebar la fa wuute xaalis yi ngeen daan lekk war koo defaree suñ hôpital yi war koo defaree suñ école yi war koo defaree place yu nit ñi liggéey war koo defaree suñ tali yi war koo defaree suñ courant yi suñ ndox mi war koo defaree comme koomi réew mi ngeen di ko lekk lii fa wuute saa wuñ waxee ngeen ne newu leen di lekk dara kon léegi millions yi ngeen di xame fu ngeen koy jëlee kër yu rafet yeeg oto yeeg yére yeeg lekk yi fu ngeen koy jëlee ngeen a fa ne fañ dof sëpp nañ leen yàlla waaye xalal ji bu ngeen ko lekkee du leen jig de xalal ji deret la xalal yi dee la lay kay seet
te feebar bi bu lawee ba law ba ëpp ngeen sëg koo génnee fekk tardé na is late yéen sax nit ñu ngeen bugg man nañ cee des bu ngeen xamul saas wala yéen ci seen bopp man ngeen cee des man anybody man ñaari semaine ci gannaaw feebar bii li ma xamoon foog naa ne moom la 95% parce que li ñu wax ne ku ko xam moom ngay xam yëpp moom laa amoon te tuuti ma dee ak man li may lekk si buy ak lu xelti si àdduna waaye suma dënd bi fii keroog talaata ca bëccëg boori 1 o'clock duma ko fàtte mu tuuti ma dee di fëgg suma dënd bi lu ma 10 minutes mënu maa nokki ba tey suma dënd bi is not normal suma nokki gi nekk gu normal ba tey su ngeen lekkee milliards yii nit ñi nga xam ne ñu ne ku sa yaram bi wéru sa immune système sa machine yaram bi faj feebar bu wéru dëgg bu la dalee fa lay rey nit ñooñ buñ xamee li ma xamoon danañ dee ngeen xamee xalal jooj di seetaan nit ñi dee ngeen di xaar ndax garab dana xam wala ngeen di xaar ndax feebar bi dana dem feebar bi kenn xamu kañ lay dem tubaab yi sax wax nañ ko tubaab yi mën a gëstu ba gën leen a mën a gëstu wax nañ ne kenn xamu kañ lay dem jóg leen génnee milliards yi jox ko nit ñi toog ci kët yi teñ continuer di ñaan hopefully ne feebar bi dana dem suun mbala garab ñëw waaye su ngeen toogee di tànt caas ci milliards yi di jaay seen buggeeg ngeen neexaat yi yépp da ngeen ñu lor te xàq ji du leen jig like I said ku wax ngeen tëj ko wala ngeen limine ko xam leen ni allahu borom limine mu mag mi mu ngi ni tekk di seetaan te kenn ku ne ci ñun bés bam lay limine mu ngi ñëw te xalal du la mën a dimbale génnee leen xalal ji bam set bu ngeen ci yokkut bu leen ci wàññi bu tuut jox ko nit ñi bam mat sëkk jox nit ñi bu leen jox saakob ceeb rek soom bi kenn mënu koo dundee te ji si néeg ak sa njaboot yi jox leen xaalis bu ñuy teg ci kawam it ñu mën a ndugg rimaas ndugg ma toog saakob ceeb bi neen du ngeen ko mën a jox nit ñi te yéen ngeen rimaas seen magasin yi lekk ya pare na nit ñi nañ toog nit ñi duñ seen jaam te loolu taxul ñu wateel leen su ngeen di dóor nit ñi ni kuy dóor ay xaj ngir ngeen ñooy yeb te defu leen ñu ñuy nit te xamu leen teggeen du tere ñu génn ndax nit ñi fa ñuy génn liggéey jaay mën a jëndal seen doom yi suukar ak diwlin ak soxla yi saabu affaire yi soxla yëpp ca nee ba sëpp mën a fay courant mën a fay ndox wala ku ci xam courant it mën a jënd jimboo sobleeg diwlin ak géej ak yéet ak jën ak ya nga soxla yëpp mën a togg soo mbib neen la fi kenn du dëkkee génnee leen xalal ji jox ko nit ñi African government yi génnee leen xalal ji jox ko nit ñi te xam ne àllaaxira dafa xam taa yi ngeen ñu daan tappale lay kay seet ak tey du benn tey leen soxla luñ leen masa soxlaa tey moo raw tey nag ku ñu ci jàmb boo ñu soxlaa danañ la jàmb ko am fayda ku ne dana la jàmb yéen bii mooy seen chance ngeen won seen doom yi seen doomi réew mi sakas nit ñi ànd ak yéen bii mooy seen chance ngeen won leen ne yéen nguur gu baax ngeen président yu baax ngeen waaye du ngeen ko def du ngeen rus dara soo boo ngeen gàcceel ñi ànd ak yéen waaye du ngeen ko def ngeen di daw di nëbbatu di làqu di jëlale wax ji di kaye wax ji ba feebar bi yàlla dimbale ñu garab ñëw mbala feebar bi yàlla dimbale ñu dara lu ko faj ñëw ngeen soog a jël million ya di lekk su ngeen ko néew di lekk already su ngeen ko séddoowut already jóg leen génnee xaalis ba dimbale nit ñi leen soxla right now ngir jëmmi yàlla ak rasulullah jóg leen bu ngeen ko lekkee comme ni ngeen ñu dee def xat mu ne sëpp nañ leen allahu mbër mu màgg mi nga xam ne boroom limine mi nga xam ne moom kuy limine nit lu mu yàgg-yàgg dana la limine yow ci sa bopp sëpp nañ leen kooku bu ngeen ñu seetaanee ci feebar bi ñuy dee salaam